Ka bi nag mu ngi commencé def ampleur au sérieux sama mbokku alpulaar yi kaay leen ngeen déglu ma attentivement dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol tey nag on parle de respect voilà woo ngeen ma ci domaine bu ma bëgg respect xam ngeen respect fu muy commencé ci ndey ji la su ko jur gis nga ndey ji yéegoon ci kaw table ji ne yàlla ñëwal te bul yónnee boo ko respecté wul keneen koo ne danga koy respecté ay dooli paraañ la waxoo dëgg yaay ngay jox cër baay jox cër communauté sénégalais bi ba pare doog a respecté ethnie pël wala séeréer yéen da ngeen di déglu ay nit ñu di leen jox conseil ci wàllu respect parce que dama gis ay pël yoo xam ne ils sont sentir vexés ils sont sentir humiliés parce que nee nañ yenn vidéo yi traversé ci affaire u kaawu Samba Ka neexu leen dañ cey sentir dañ leen a humilier déedéet bu leen sentir humiliation Sénégal gi ngeen juddoo yaroo fa ku ngeen fa gënul gënu leen bu leen sentir vexé bu leen sentir humiliation xam ngeen lu tax sama mbokku alpulaar yi affaire u ethnie nee naa leen ñun ñoo ko mémoriser ci sunuy mémoire mais existé wul samay maamaatu maam boo ko toppoon am na ci koo xam ne joolaa la wala pël wala tukulóor à part affaire de kalante bu jàllee séeréer ak tukulóor ak pël bu jàllee laa wax de xam nga ñun Sénégal dañoo am suñuy réalité affaire u kalak yooyu mais bu loolu lépp jàllee laa wax de ku ci nekk ci ñun boo toppoon say maamu maamaat am na ci koo xam ne pël la wala séeréer wala joolaa kon affaire u ethnie ñun ñoo ko mémoriser ci suñuy mémoire mais existé wul fàtte leen loolu beneen bi ci topp mooy ñun sénégalais yi on a tendance bu phénomène amee dañuy génn ku ci nekk di ko traité na la neex xam ngeen ne kaawu Samba Ka mu ngi génn indi accent pël laa ko mën a tuddee ku ci nekk di changé doxin changé solin changé nangam di tooñante ci suñ biir am ci pël yoo xam ne nee nañ dañoo sentir vexé man sama làmmeñ maa ko moom damul ci sama poos man duma ko nit ñi di jaxaseeg sénégalais yi duma ko nit ñi di dóor ci kaw pël yi déedéet man sama entourage yëpp ay pël la samay xarit yëpp ay alpulaar lañu bañ naa ko ba samay son yi may TikTok la majeure partie ay son alpulaar lañu te dégguma alpulaar man ku ma xool xam ne respect ci man ci sama kanam nga koy njëkk a liir ma respecté ndey ji ma sukk jur nag yéegoon ci kaw table ji ne yàlla ñëwal te bul yónnee ba ku ko fekk fa mu toog mu ne ko baara sa doom la moom elle est fière samay mbokk ma jox leen cër ba du ma wax lu ñaaw du ma ko def ci même réew ñaanu ma ko yàlla benn respecté communauté sénégalais bi à 100%. communauté sénégalaise bi ma njëkk leen a jox cër avant may jox cër pël wala séeréer muy ay ethnie dégg naa nag ngeen ne am na yenn vidéo yoo xam ne da leen a vexé yéen alpulaar yi man baara personnellement comme sama làmmeñ damul ci sama poos su nekkee vidéo yi baara jot a def bi phénomène Samba Ka juddoo ak léegi am na ci benn alpulaar bu mu vexé man je m'excuse au fond du cœur man duma koy tooñ